ndox mi nekkoon foofu nga xam ne junniy kër ñi ngi tëddoon foofu yoo xam ne ndox mi da doon nangu seen i kër ay doomu aadama jaar fa waxtu guddi jug daggate teew boo xamante ni mën naa ne ñàq nañ ay millions yu bari tey jii may wax ak yow bu yàlla ji doon taw problème bu rëy dana fa am ndax oto yi duntuñ dem non seulement ak yàq gi mu yàq oto yi menaces yooyu nag yàgg naa am te kilifa yu bari it xam nañ li xew damay gëm ne acte terroriste yi nga xam ne moo jaaroon Ndakaaru mën a sànni ay cocktail molotov ci biiru biis taal ay nit ci biir biis bi yooyu menace mooy continuer di ñëw Touba ba tey parce que commencé nañ ko fay gis ndax jàpp naa ne ki mën a jóg guddi fekk loo xamante ni bi aw askan lay sauver nga mën a jug daggate ko kooku mel na ne boo gisoon doomu aadama bi it noonu lay demee te dara indi ko lu du contexte politique rek déggoon na ma ak maire bi ak déggoo ma ak moom wala déggoon na ma ak Mamour Diallo wala déggoo ma ak moom xeeti sabotage yu mel noonu moo waral mboolem investissement privé yi nga xam ne ak public yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi sax te état du Sénégal di ko fi def moom lañ ciblé pour di ko yàq. xew-xew boobu ci doon dagg yoon bi itam ñu xamul rek lañu ñoom dañoo wax ne seen kër rek lañ doon xewee ndox mi dugg ci biir waaye loolu li ci gën a mën a sant itam mooy ñoo xam ne yàq leen tax a jóg ñoo xam ne rek ne bu dañ doon métti moom ñoo xam ne dañ ko def ngir yàq xale loolu yàlla def na amu si ndax ñooñu kii seen kilifa mooy jóge bi tam waxaan xamum taalibu la lu baax moo xam ne yàlla na njabootam yéen day ko def ci ñàkk xam loolu nag alhamdulilah day def nañ ñoo xam ñàkk xam itam nag tooñ la moom faw loolu am yar la léegi si wala ñu defati loo xam ñu xam dañ ko seet dañ ci tey waaye li ñu métti rek ñu waxal yàq leen tax a jóg te loolu amu si loolu rek la